Pascal. voilà Kali. maa ngi Choco naka mu maa ngi siyaar ñëpp. maa ngi siyaar gars yi nekk ci live bi. Choco. dañu informé ne Kaliphone depuis dimanche ba léegi kenn mënu ko jot. mu doon lu genre lu stressant quoi muy si famille am si ay jegeñaayam ak ñi nga xam ne ñooy communauté am mooy la famille de Kaliphone sur TikTok. léegi pour gàttal sànq am na ku yëg sama live ne moom ak Kaliphone Sall ñoo bokk ndey ak baay. waaw. nee na te waa ji lu mu wax dëgg yàlla logique la nee na dem na commissariat Le Mans mais malheureusement amu fa benn information boo xam ne mën na ko teg sa loxo nit ñi instant bi mi ngi Paris. après am ku ne Kaliphone ku am numéro Kaliphone France am pour au moins ñu jéem ko borné parce que kenn xamul nag dafa dee si appartement am kenn xamul nag dañ ko kidnappé wala whatever. am ko joxe am ko joxe benn numéro France am benn waaye bu xarañ localisé ko au niveau du commissariat du 16e arrondissement man ma solu bay waaj a dem. après dañu localisé dañu localisé téléphone am. ci commissariat. di 16e arrondissement fii ci Paris man je suis peut-être à 25 minutes du 16e arrondissement. léegi bi ma soloo bay waaj a dem diloo bi mu yéegee mu ne Pascal man maa ngi dëkk Le Mans xam naa ali appartement Kaliphone Sall fi may waxee yow nii maa ngi nii ci buntu commissariat bi je pense que ce qu'il a dit mais Kaliphone mi ngi dund te man benn boobu loolu moom ci intéressé woon ñaareel bi depuis mi ngi en garde à vue depuis dimanche te man dafa am ko mu ow léegi nii ne ma Pascal waa Kaliphone Sall live na dimanche teg son Youssou Ndour mais waxul te France man sax j'ai fait le con parce que waru moon arrêté live bi parce que garde à vue Choco ñëpp xam nañ ne c'est 48 heures ci àdduna bi. pour ñu prolonger sa garde à vue il faut que nga def comme lii daal Pape Cheikh Diallo mu nekk lu graaw association de malfaiteurs wala leneen ak leneen aujourd'hui on est mardi dugg nañ ci minuit donc ñi ngi mercredi donc mënuñu la jàpp dimanche lundi mardi 72 heures de garde à vue il faut que mu nekk lu graaw man def naa erreur léegi nag am keneen ku mu oo ne ma Pascal waa ji lu mu wax logique amu ci parce que fii pour ñu jox la information il faut que tu fais partie de sa famille. te kii bokk ak moom ndey ak baay amul bi mu yëgee sa live tegul suñu loxo dara kon kële nu mën a am information yi kon man sama xel teyaat na léegi nag demain fera jour on verra. demain fera jour su fekkente ne dañ ko jàpp ay mbokkam dinañ ci wax su fekkente ne mi ngi dund dinañ ci xam dara mais daal version yi voilà ute na lool instant bi gën na jaxase xel man instant bi sama xel gën na tey en toute sincérité. man de dama ko jàppee woon à la légère man ni bon comme man nii damay toog ay une semaine du ma taal live des fois ma def 1 mois nekk sama bopp voyager tu vois pour man loolu la quoi comprendre. mais après bon gars yi di accélérer di ko bind may jot ay appel xam nga mais bon bu fekkee jàpp nañ ko policier fii Europe du ñu jàpp ni rek tëj ko te woowuñu membram maanaam man 20 ans laa def Europe 2016 laa dugg ci gaal yi ñëw ba ma koy ndamoo sax 2006 damaa juum 2006 ba léegi Europe tëdd fi kaso comme bonjour même boo deful sax mën nga tëdd kaso mën nga dem di jëndi mburu nii ñu jàppale dugal ak ci kaso bi mën nga dem di voyager nii yegg ci benn dëkk wàcc ci gaar bi ñu fekk la fa jël la yóbbu la Calabozo mooy kaso mais après dañ lay bàyyiwaat mais comme li ñu wax ni Kali bi mu waxee ci affaire góor jigéen ñi loolu la mujj live mais xalaat nga ni yow góor jigéen ñi am nañ doole wu porté ko plainte ba ñu koy jàpp. man de dafa am benn bon li may wax nii nag ça ne concerne que Pascal. Choco man gëwuma doole góor jigéen man xam nga la laa gëm nga def loo xam ne da ngay yàq suñu société ñu jëlee le point A yóbbu le point B. balaa góor jigéen balaa ñuy xam xam nga dafa am lu tubaab bi di ooyee vindicte populaire.
mais ñun sénégalais ñun ñoo commencé ñàkk fayda loo ci wax ñu naan la non ils sont puissants non ils sont partout yàlla rek moo puissant yàlla rek moo mën a nekk fépp. yàlla rek moo mën a nekk fépp dégg nag depuis presque belle lurette ils nous font croire que ils sont puissants fii yàlla rek fi nekk puissance buy am laa hawla wala quwwata illa billah la amul leneen amul keneen man gëwuma loolu. Kaliphone su fekkente ne dafa wax loo xam ne dafa nekk un fait boo xam ne ñëpp a ngi ciy live ñëpp a ngi ciy TikTok ñëpp a ngi ciy wax loolu jarul su boobaa dinañ ko xam Kali di naanite. mais man mii wax naa fi lu ne man. ci góor jigéen yi. waaye nag Soko man am na ku ma doon waxal sànq daf ne ma affaire kii bi nu mu tuddi sax mu ne ma koo xam ne daf dee jàppale Sonko looyee Sonko bi te jigéen boobu xam nga dafa xaw a am xam-xam na man dama koy gëm si yu bari mu ne ma est-ce que du kooku moo ko avocat voilà dina avocat wu Sonko bi parce que xam nga Kali am na ay temps mu ngi doon wax ak kooku. mu ne est-ce que du understand nga jigéen boobu man moom dama am si moom because moom mooy loolu daal. te loolu tamit. mooy avocat Sonko bi te mu màgget. voilà man jigéen wax na ma loolu. bro Kali. Soko. kaay la ñu waxtaan nag bu ñu naxante. fii c'est une république. Europe jàpp fi nit yombul de. non daf leen naan rek gis nga. man day wax dëgg yàlla bugguma dugg ci loo xam ne maîtriser wu ma ko. nag wax dafa doy waar te kuy wax da ngay juum. mais dëkk France bii. président bi nga xam ne France c'est plus de 68 millions d'habitants président di dox ñu nokk ko farine te kooku mujjul fenn parce que droit maanaam dafa am loo xam ne neexuma ci sunu njiitu réew mu dox mu ñus ko farine sànni ko nen di ko def ay ministre di ko def ay ponkal yoo xam ne am nañ doole. man góob nga wax ci nit. voilà nga wax ci sa dëkk nit ñëw di la indil problème dëkk boo xam ne dañ ne c'est une république. man nag sama xalaatu bopp rek laa wax man néew ma li ma wax mooy daal. non man yow sa xalaat boobu man damaa neex parce que man. philosophie boobu laa taxawee. tu vois. philosophie boobu laa intervenir. waa ñëwal Coco. ok nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp donc bon étant donné situation bi nu mu demee moi je réside dans ce pays depuis des années-lumière man je pense que ne Kaliphone deewul. number one li tax parce que bu dee da nga disparaître say proche seet la gisuñu la téléphoné la gisuñu la bu ñu demee commissariat y a pas d'heure automatiquement dañuy ñëw ubbi sa kër loolu moom dégg dañuy ñëw ubbi sa kër parce que dañuy xalaat ne mën nga dee si biir loolu amul délai dañuy xalaat ni sax maanaam bala ñuy xalaat nga dee dañuy xalaat pour assister la pour sauver la. waaw mooy loolu donc loolu amul délai en Europe en France loolu amul délai donc Kali deewul secondo il faut tamit ngeen xam ne garde à vue c'est 72 heures maximum au bout de 72 heures bu dee li ñuy wër si yow wala éléments yi ñu yor kii am nañ ko boobu lañ lay yóbbu comparution au juge bi ne nañ ko présenter à un juge yaa ngi may dégg donc est-ce que mot na 72 heures il faut savoir que Kaliphone est majeur te fii bu dee majeur nga buñ lay jàppee duñu avertir sa famille attention dégg voilà maintenant s'il y a un avocat au bout de nu ñu ko xeeti si garde à vue bi avocat bi yow mën nga ko wax mu prévenir sa famille n'est-ce pas maintenant s'il y a une plainte en cours plainte bi dañu lay jox convocation selon la gravité des faits dégg nga par exemple tey bu nit porté plainte Kaliphone Sall bu ñu xoolee plainte bi dañ koy jox convocation mu uyu si tant que deful dégâts bu touché république bi attention bi careful bu dee moom la ak nit kenn du la jëli yaa ngi may dégg